aca arbitre xaja sifle a ndeer den diggante Kornoto aca ndeysaan koy andoona yee den refu Mamadou Bob bu Felir Kornoto bu Djilor Saloum final bi nar na gaaw waaw aca ndeysaan di bëgg waa Djilor Saloum rawatina waa Felir Modou Bob war na ko ndombo loolu beneen ni lamb la Allahu Akbar aca ñu déglu arbitre bi déglu arbitre bi lan lay wax dañ déglu arbitre bi aca ndeysaan Modou Bob daan na ko Modou Bob Ama Ba ak Kornoto bu Djilor aca Modou aca mbir ne ziare ang bo na ma ñaña mbir ne tam geno Felir geno nane yo min ndeba jamte ndeba sambe waaw inga xaye o jodi meke e gara premier sortie of meke o gar jangin xalay ka ziare a wines rek billahi jegi min daf digil wallahi inga ay njomne combat ke mafrona fop inga ane ten temorit na combat ke fop jege ten combat fa jeg na arrêt wallahi xalay ka wa Felir ziare a den rek na den te ndam tam o den ndam bay fall o ziare ana baax billahi xulim na jum grand du sam to ziare an ma fi affaire fop mas 444 fe bo Espagne barke mam sera fall machallah billahi jegim xulle ulima ha jum ko Fatick maga xatum garit me billahi Fatick ñaata sortie fi yo ren a garab deuxième sortie e ke ref deuxième sortie yo après mi-saison fe ke ref deuxième sortie yo non début saison fe bo ndik no sogo ma fe deuxième a xew bo jega deux sorties saison fe yaate wet na fa ndiiki billahi a waralu kaaga waage leel barke Alxuraan waaw rogom mat mais Felir mi fo ziare a den fo maak fa xate bo Fatick na Njanjaay waaw waaga we mo wecca den grand Bouba waaw mi o ziare a no passage u limna Dioum barke Mame Sera Fall aca champion comke we men inchallah yakarame mete refna comme xesa bo wet jegate arrêt côté avion mi o ziare an waaw go Espagne Aliou côté avion deno fop xa mbay machallah waaga kiine so deno fop billahi ku limna Dioum machallah waaw ma fiya we mi o ziare a den aca mbir jaajëf